Assalamu alaikum mbok julit yi mbok talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indil ben recette bu gaaw donc def nañ ko fi ba tay mais dañu indi waat aussi benen version rek toujours mu nekk li ñi wax quesadilla quesadilla nak buñ ko waxé xel yi dina dem ci li nga xamné plat mexicain la ñu bëgg ko lool suñu wa kër légui war ngeen xamné ñun légui suñu lekk plat mexicain daf ñoo neex lool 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 donc tay nak dañ koy def bo xam day bari protéines bari aussi li nga xamni mom moy ay vitamine C mais aussi dina bari fibre donc pour nga xamni dina dimbali ci digestion té dinañ len défar ñaari version bo xamanténé parce que bi aussi dafa nek bo xamni low carb la moy manam glucide bi du bari dinañ def aussi wan len pour ñi nga xamanténé dañu bëgg ci bopam sax baña utiliser lo xamni dafa am farine de blé wala farine bu ki bi complète bi yépp lol nonou dinañ len wan na len toujours substitut yi nga xamanteni da fay nek keto friendly muy manam yi nga xamne dañuy def régime cétogénique wala ñu am ay diabète wala xet yu mel nonou ñom tamit dinañ ci gis sen bop wala même so amul dara ngay xol pour garder la ligne ak yoy nonou xol li ngay lek aussi donc lol aussi tout temps dina len jox option donc ak bi ni ñuy défar ni tay donc sans plus tarder duñ def rek lu and ak yeen ci wañ wi pour wan len yi nga xamne mom moy dem ci suñu caisse dia tay inshallah Allah. Voilà pour légui li nga xamanteni mom moy dem ci caisse dia bi dinañu soxla yow yaay xol protéine bo bëgg donc man dama fi bu ngeen xolé ginar yi ma fejet ni dama lakone ginar mu dess ma jël ko fejet ko dinañ def aussi ñebé nga xamni c'est pas conventionnel mais comme li ma leen wax rek ci introduction bi dinañ def aussi li nga xamni mom moy maïs tamit pour ki nga xamni bëgg nako dinañ ko bolel aussi ak suñu genre fajita yo xamanteni dañ koy mélanger donc kumu neex nga sauté ko su la nexé nga bañ ko sauté man tay dam koy sauté touti pour nga xamni caisse dia bi day am goût lol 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 dinañ soxla aussi li nga xamni mom moy fromage à tartiner lolou c'est optionnel ma amalé aussi caviar bo xamanteni moy yi ñi jaayé ay ki ay nonu neex ci bopam la def dañ koy tartiner mom aussi donc lolou ñaar yi optionnel lañu caviar bek fromage à tartiner bi muy cream cheese bi donc kuko amul mën nga ko omettre ni bayiko tranquillement dinañ ko bolé ak li nga xamné mom moy suñu salsa mu am avocado donc sans plus tarder duñ def rek lu and ak yeen ci wañu bismillah voilà li ngeen gis ni dañu dal di tek suñu pol mom mo nek ni voilà ñu tek suñu pol donc dañuy dal di ñew rek commencer def touti li nga xamanteni mom moy suñu huile bo am rek bismillah man huile végétale la yoré touti rek lay def dal di def sama ay ki poivron soble ak touti kané bi duma def yépp damay wañi donc mais je pense que li doyna pour quantité bi mo bëgg défar donc kané baangi ni gis ngeen ko touti rek mu optionnel li dama koy sauter légèrement pour nga xamni daf may joxol goût bu baaxa baax ci li nga xamanteni mom lañuy togg donc bu ko défé ñu dal di def aussi suñu mélange d'épices yi waxuma ko won ci bir mais toujours xam ngeen ni ça buñu défé yu mel ni dinañ ci def épices ku nekk épices bu la neex man damay jël li nga xamanteni mom moy curcuma ak li nga xamanteni non pas curcuma cumin la bëgg wax muy cumin ak poivre noir donc poivre noir muy ni black pepper djel aussi li nga xamanteni moy suñu mélange d'épices après djel tamit suñu ail en poudre oignon en poudre def ci bu ko défé ñu dal di djel lepp mélanger ko après dal di koy sauté quelque chose comme ay 1 minute yoy rek dal di tégg bu ko défé ñu dal di ñew commencer assembler inshallah voilà légui li ngeen di gis ni moy paré nañu suñu sauté suñu ki poivron yek soble yi ak touti kané jalapeños yi donc ak aussi li nga xamanteni mom moy suñu maïs bi ak suñu ñebbe bi donc lolu lañu paré sauté ni fim nek ni damay dal di ñew jël
li nga xamanteni mom moy cream cheese bi mu nek fromage à tartiner bi mom ak caviar bi mom la jël mélanger ko nonou bu bax ba mu mixé wu comme ça mom la jël tartiner ko si li nga xamanteni mom moy suñu tortilla yi bu ko défé ñu dal di commencer assembler légui nga xol togg bi danaka paré na bu lolu wesso après buñu défaré yépp dañuy dal di ñew rek buñu défaré yépp avant ñukoy lak la xawma saaf whatever ñuy def donc dañuy dal di ñew défar li nga xamanteni mom moy suñu salsa bi mu nekk pico de gallo ak aussi li nga xamni mom moy suñu guac bi donc muy guacamole mom lañuy défar mom moy avocat bi donc yoy lañuy ñew défar bu ko défé ñu dal di ñew commencer nga xamni dañuy ñew rek légui djublu ci lak yi donc da ngeen may gis rek may assembler ak yoyu inshallah mais résumer na len lima wara def yépp voilà gis ngeen légui fim nekk ni suñu caisse de yay mi ngi ni li lañu défar donc mi ngi ni sula neexone comme ni mu mel ni nga kay def dal di koy diw touti li nga xamni moy huile huile bu la neex nak huile d'olive huile végétale wala yaay xor rek lula neex tournesol nga dugal ko ci sa four wala nga def ko ci kaw pol bi donc dal di ki tangal côté bi parce que instant bi li ñu soxla moy xam nga lek bi yépp ñor na donc dañu bëgg rek juste fromage ak ki bi fromage râpé bi mëna sey bu ko défé nga xamanteni day teju carrément donc lool moy nek suñu tortillaay mais man avant may commencer lool yépp comme li ma len wax sank damay dal di ñew défar li nga xamanteni mom moy suñu pico de gallo moy salade bi salade de tomate bi tomate fraîche bi ak aussi li nga xamni mom moy suñu guacamole mu nek li nga xamanteni mom moy suñu avocat yi donc ñaar yoy lay défar su ko défé suma paré rek damay dal di enchaîner directement di commencer di défar tortillaay di tek inshallah Voilà, gis ngeen fim nek ni paré nañ suñu caissé di yaangi ni paré na. Donc ñu dal di len défar yi nga xamné moy yu traditionnel yi. Donc li ni man tortilla yi ma utilisé dafa nek low carb, moy li ñuy wax bari wul glucides. Donc mom environ attends, je pense que quelque chose comme harama xor 4 net carb la am. 4 4 carbohydrate mo si nek. Donc mu nek lo xamanteni ku nek su fekke ni yow li ngay lek bugo manam lo xamanteni dalay sonal bi dafa nek version bu ki bu bax bo xamne day jappandi mo xam ki am diabète mo xam ki ko amul mo xam ki xol li ñam ak yep mën nako utiliser parce que bari wul carbohydrate donc ben bi rek moy nek 4 net carb donc legui ngeen gis ma waxon len ni dama ci def yo xamanteni da fay nek li nga xamne ki nga xamne bugu te utiliser dara lu am farine comme par exemple ñi nga xamni dañu amé gluten intolérance donc bi ni mën nañ ko jël sinon sama tortilla yi nga xamni mom la défaron lool dina ci ñëwaat encore défarat ko moy yi nga xamni c'était fait à base de farine de coco ak des fois poudre d'amande yoy dina ci ñëwaat encore inshallah pour ñi nga xamni dañu amé problème gluten nga xamni dinañ am option bobu mais tay ji bi la leen indi laitue man fi la jëm xam ngeen ma donc laitue bo am rek feuille de laitue bo am mën nga ko utiliser man ma jël romain parce que mom mo fi nek romaine lettuce donc ma dal di jël bu ngeen xolé si ki bi si pol bi si la jël ginar gi def ko fa dal di jël fromage bi ak tamit li nga xamanteni mom moy suñu fajitas yi moy poivron yi def ko si bir c'était fait exprès c'était juste pour nga xamni dina mëna seyil fromage bi donc motax ma def ko mais su fekke ni yow sey bi grawul nonou donc mën nga def yep fi dal di jël fromage bi saupoudré ko ci kawam ni rek bayyi donc ma dal di jël li nga xamanteni mom moy suñu maïs bi ak ñebbe bi jital ko ci souf yow yaay xol su la neexon sax nga def ko yep ci bir pol bi dal di def fromage bi ak lepp bu ko defé nga mëna ñew rek def mais dama bëggoon bo xamanteni pour ñi nga xamni dañuy def régime cétogénique wala bok
dañu am problème ak ay fibre yu bari donc ñom mu ngi ni du am ñebbe du am maïs donc dañuy dal di ñew li jël ko def ci plusieurs dama len jox ni rek exemple mais plusieurs nga ci am nak ngeen gis yuñ ko bolel suñu condiment yi nek ni donc guac baangi ni salsa baangi ni donc li mu nek yaourt nature wala sow pour nga xamanteni mën nga ko def ci lek bi bu fekke ni par exemple def comment dirais-je def dafa safon kani tay lol la sow bi wala yaourt nature bi di jeriñ parce que da fay atténuer ki bi safay bi donc ñu leen di wax nak seen émission mi ngi won ni ñu indi lon leen tay li nga xamanteni mom lañuy wax quesadilla donc ñu indi ñaari version yi nga xamni wala peut-être ñet version who knows mom lañ leen défaral tay ji ni di leen wax essayer leen ko neex na lol ak surtout fromage bi nga xamni mom lañ tartiner ci souf lol bagage la ci bir donc mi ngi nonu tay nak émission bi joxna ko rek kep ki nga xamni mi ngi safo chez Bilio plus particulièrement sama waker parce que ñoko commander donc ñom la koy jox di len wax ni essayer len ko neexna di len wax ni bu len pas faté partager vidéo yi di ko liker mais aussi sou amé kuy sétanté abonné wul bu faté abonné té appuyer cloche bi comme ça à chaque fois ñu duggal dara mu mën ko notifier di len wax bonne et heureuse année yalna at bi dakh at bi ñu joggé ak yi nga xamni yi di at yi di ñew dakh sax yi ñu joggé ni yalla dindi fi fièvre bi nga xamni mo nek ci deuk ci aduna bi lay wax wërgal képp yalla nako fi suñu borom jëlé ci numu gëna gaawé té musol ci suñu njaboot bép mbolo mi julit ak bép doomu adama sax la wara wax yalla ñu yalla musol ci fièvre bi bu ba mais ñu dégg ak top té di leen wax ba benen assalamu alaykum wa rahmatullah